mbindi yonent yi benn ci turu almasi bi ñu ko tudde moo di loxob aji sax ji ci dëgg kéemaani yeesu yi wone woon nañu ne mooy loxob yàlla aji sax ji ci kaw suuf laal ak loxoom kese wala wax genn kàddu képp te jarag yeeg ñi wopp daldi wér fa saasa mbooloo yu takkoo daan ñëw fi moom indaale ay lompoñ ay gumba ñu làggi ay lu ak yeneen xeeti wopp yu bare ñu teg leen ci wetu yeesu te mu wéral leen waxi yonent yaa ngi doon ame ni ñu ko yéenee woon gumba yaa ngi gis lafañ yi dox gaane yi wér tëx yi dégg ñi dee di dekki te ñi woyoflu ñu ngi dégg xabaar bu baax bi amul woon jenn jàngoro ju yeesu tële woon a wéral genn gaana dafa ñëw bés ci yeesu sukk ci kanamam te ñaan ko ndimbal ne ko soo ko bëggee mën nga maa wéral bi mu waxee loolu yeesu yërëm ko tàllal loxoom laal ko naan bëgg naa ko wéral ca saasa ngaana ga daldi ko dëddu mu wér bi jant sowee ñu indil yeesu ñi wopp ñépp ànd ak jàngoro yu wuute kenn ku nekk mu teg la loxo wéral la te it ay rab di génn ca nit ña te di yuuxu naan yaay doomu yàlla noonu mu gëdd leen te mayu leen ñu wax dara ndaxte xam nañu ne mooy almasi bi yeesu bëggul woon rab yi nekk ñi koy seedeel malaaka yu bon yooyu seede woon nañu sañ-sañam ak kàttanam gamu amoon ba muy sàkk asamaan ak suuf ci kàddoom ña nga doon lox ba ñuy fàttaliku bés ba mu leen dàqee asamaan léegi nag ci saa soosule yàllaa ngi woon ci kaw suuf ci melaw nit ñu xam ne seen nguuru kilifa gi dina ne tasar buuru ndam bi moo tàbbi ci seenub dénd fépp fu yeesu dem dooley seytaane wàññiku fa fépp fu yeesu dem alkaandek bàkkaar ga fa nekkoon soppiku fa kéemaan ya dañu daan ànd ak waare nguuruk yàlla jege si na tuub leen seeni bàkkaar te gëm xabaar bu baax bi yeesu tànn na fukki góor ak ñaar ñu nekk ay àndandoom yuy jànge ci moom amoon na it jigéen ñu bare ñu ko daan topp dañu daan dimbale yeesu ak i taalibeem ci lekk ak naan ci ñi ko gëmoon ñoom wooteb yeesu leeroon na te jafewul topp ma waaye am na njëg gu jafe gu ci laxasu ku ma gënalul sa ndey wala sa baay yeeyoowuloo ma ku ma gënalul sa doom ju góor wala ju jigéen yeeyoowuloo ma ndegam taalibeem ya amoon na cay mool yeesu dafa daan farala yendu ca tefesu géeju galile ga nit ñi daan jóge fu nekk di ko fa fekk yeesu tàmbali leen jàngal ca tefesu géej ga mbooloo mu bare dajaloo si ba tax mu yéeg ci gaal dugg ca dex ga mbooloo mépp taxaw ca tefes ga bés gannaaw ba mu yendoo jàngale yeesu ne taalibeem ya nanu jàll ca wet gale ndaxte ña nga woon ca biir gaal ga ba noppi ñu daldi dem bàyyi fa mboolo ma naka noona ngelaw lu mag daldi jóg duus yi sàng gaal gi ba muy bëgg a fees fekk yeesu tëdd di nelaw ci njegenaayu taatu gaal gi taalibe yi daldi ko yee naan kilifa gi ndax sunu bakkan soxalu la ci kaw loolu yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li ne dex gi noppil te dal
noonu ngelaw li dal ba lépp ne nemm. Yeesu ne taalibe ya, lu tax ngeen tiit? ndax gëmaguleen? ñu daldi ragal lool naan ci seen biir, kii moo di kan ba ngelaw li ak dex gi sax di ko déggal? ana kan mooy nit kii? junni at lu ko jiitu yonent yàlla Daawuda tontu woon na ci laaj boobu. ci seenu njàqare yuuxu nañu jëme ci aji sax ji, te mu tàqale leen ak seenu tiis. dalal na sàmbaraax ma, lépp dellu ne tekk, duus ya daldi dal ba ne nemm. kan moo mën a wax ak ngelaw leeg duusi géej gi te ñu ne tekk dal? xanaa baat boobee nga xam ne moo leen sàkkoon ca njalbeen ga. bés ñeenti góor dañu jàppoo nit ku làggi teg ko cib lal yóbbu ko ca kër ga Yeesu nekkoon. góor ña fexe xuus ca mbooloo ma ba àgg ca biir kër ga, waaye jotewuñu ca néeg ba Yeesu nekkoon ndax nit ñu bare. noonu ñu yéeg ca kaw xadd ba tegg tiwil ya, daldi yoor lal baak ka tëdd ca lal ba ca kanamu Yeesu. bi Yeesu gisee ngëmu gaa yooyu, mu ne ku làggi ka, sama doom, baal nañu la say bàkkaar. Yeesu xamoon na ne soxla bi gën a rëy bi waajooju amoon du woon jóg te doxaat, waaye ñu jéggal ko ay bàkkaaram. fekk ay xutbakat toog fa, ñu di werante ci seen xel naan, kii kan la ba sañ a wax lii? mu ngi sosal yàlla. ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul yàlla dong? waaye Yeesu yëg ci xelam li ñuy werante ci seen biir, ne leen, lu tax ngeen di werante nii ci seen xel? lan moo gën a yomb, ma wax ku làgg ki baal nañu say bàkkaar, walla ma wax ko jógal jël sa basang te nga dox? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. ci kaw loolu mu ne làgg ba, maa ngi la koy sant, jógal jël sa basang te nga ñibbi. ca saasa mu jël basangam te génn fa kanam ñépp. noonu ñépp waaru di màggal yàlla naan, lu mel nii mësunu koo gis. kilifa diine yooyu dañu gumba woon ndax seen diine ak seenug rëy. seeni xalaat nii la deme woon. yow Yeesu, yaa ngi sosal yàlla, te sax dangay saaga yàlla ndaxte yaa ngi naan mën ngaa baale ay bàkkaar, fekk na yàlla rekk a ko mën. wax nañu dëgg, yàlla rekk a mën a baale bàkkaar, waaye dañu réeroon ci lu jëm ci kan moo Yeesu. ci yow, kan moo Yeesu? ndax yaa ngi fàttaliku li turu Yeesu di tekki? mu ngi tekki boroom bi musal. dafa amoon ab dëkk ca Palestine bu Yeesu doon jàngale. askan wa ko doon déglu jàpp lii cib tënk. léegi déggal nanu ko sunu bopp te xam nanu ne dëgg-dëgg kii moo di musalkatu àddina si. Yeesu amoon na sañ-sañ ci càkkeef gépp. moo na taxul woon muy wër naan, jaamu leen ma, maa di yàlla, maa di yàlla. dafa nekkoon di def rekk yëf yoo xam ne keneen mënu ko woon a def ku dul yàlla.
te mu bàyyi ku nekk tënkal boppam la mu gis te dégg ko. yow soo sukkandikoo ci ñaari nettali yi kan ngay wax ne mooy Yeesu? dafa am bés Yeesu dem ci dëkk bu ñuy wax Naayin. taalibeem yi ak mbooloo mu bare ànd ak moom. bi muy agsi ca buntu dëkk ba fekk ñuy rob néew boo xam ne kenn rekk la woon ci ndeyam ji jëkkëram faatu woon. mbooloo mu bare ca dëkk ba di gunge soxna sa. bi ko borom bi gisee mu daldi koy yërëm ne ko bul jooyati. mu jege si laal jaat ga ñi ko jàpp woon taxaw. mu ne waxambaane wi jógal ndigal la. noonu nit ka deewoon jóg toog tàmbalee wax. Yeesu delloo ko yaay ja. ñëpp tiit bay màggal yàlla. am beneen bés Yeesu seeti ñaari mag ak rakk yu jigéen yu nekkoon ci dëj di Màrt ak Maryaama. seen càmmiñ Lasaar moo faatu woon 4 fan lu jiitu loolu. Màrt ne Yeesu borom bi boo fi nekkoon de sama càmmiñ li du dee. Yeesu ne ko man maay ndekkite li maay dund gi ku ma gëm boo deewee it di nga dund. rax ci dolli kuy dund te gëm ma doo dee mukk. ndax gëm nga loolu? mu tontu ko ne waaw borom bi gëm naa ne yaay almasi bi di doomu yàlla ji war a ñëw àddina. Yeesu dellu am naqar wu rëy daldi dem ca bàmmeel ba. pax la mu ñu yatt ciw doj ube ko xeer. Yeesu ne dindi leen xeer wi. Màrt jigéenu ku dee ki ne ko borom bi dina xasaw xunn fii nu nekk ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. Yeesu ne ko ndax waxuma la ne boo gëmee di nga gis ndamu yàlla? ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu woote ak baat bu dëgër ne Lasaar ñëwal ci biti. néew bi daldi génn. ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak loxo yi ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen tekki leen ko bàyyi ko mu dem. borom bi Yeesu mooy kenn képp ci taarixu àddina si ku mënoon a wax ne man maay ndekkite li ak dund gi. ay jëfam ñoo doon wone ne la mu doon wax dëgg la.